ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre chaîne bi di Multi Astuce TV tey nag dañoo ñëw ngir àggale suñu leçon apprendre à lire et à écrire maanaam jàng lire ak bind. tey nag lettre bi ñu leen indil mooy la lettre B. lettre B nag ba léegi mën nañ ko woowee B. lettre bi moom donc kase mënoo cee am syllabe maanaam mënoo cee am ab wax maanaam benn son. léegi lettre bi pour ñu mën cee am son dañ koy booleel li nga xamante ne si mooy voyelle. waxoon nañ ko ci suñu vidéo passé. voyelle yi li ñuy jariñ mooy soo leen boolee ak consonne yi nga mën a am son. lettre bi voyelle yi ñu koy booleel mooy A, O, I, E ak U. lettre yi dañuy boole ak B. A lettre boo ko booleel ak bu mënti doon dañ ci dégg A. O lettre boo ko mënti booleel dañ ci dégg O, naka noonu I ak U ak E. B A B A B boo ko boolee ak A da ngay am ba. B O B O B boo ko boolee ak O da ngay am bo. B I B I B boo ko boolee ak I da ngay am bi. B E B E B E boo ko boolee ba ngay am maam loolu du changé. B U B U B boo ko boolee ak U da ngay am bu. lii moo nekk B ak voyelle yi. baatu B muy B voyelle yooyu lañ ko doon booleel. kon gis ngeen ba suñ ko booleel ak voyelle yi son bi mu joxe. léegi dañuy ñëw jàng quelques baat ngir ngeen gën a mën a comprendre. B O B A B O B A muy booba. B O muy boo ba A muy baa boo ko boolee muy booba. B A B I B A B I soo ko boolee muy babi. B A B I soo ko boolee dalay jox babi. kon ñaari moo yooyu lañ ci doon liir. kon tey lii moo doonoon leçon bi. su fekkee amal na la njariñ ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te nga partage vidéo bi ngir ñeneen mën cee jot mën a jàng liir comme yow. ñu ngi lay jox di daje ci prochaine leçon incha allah.